xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees nag bu ñu daal di sukkandikoo ci analyse bi nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy def ni ki démb foofu ca groupe Walfadjri moom nag yëkkati na ay kàddu wax ci coalition bi nga xam ne nag kii di Serigne Moustapha Sy def na ko ak itam ki nga xam ne moom di Khalifa Ababacar Sall Anta Babacar Ngom Bougane Gueye Dany waaye itam Thierno Bocoum ak ki nga xam ne moom moo di Papa Djibril Fall loole nag moom la muy xamal waa PUR mu di na fexe ba premier député yi nga xam ne nag moom mooy 4 députés yi nga xam ne coalition boobee di ànd sàmm sa kàddu génne na ko ñoom ñu fexe koo jël ndax ñoom ñooñee waa PUR ñi nga xam ne nag ñu lenn ci opposition bi dañ leen di utiliser woo pour mën a dem ci li nga xam ne nag moom moo di ci cum ndaw réew ma ndax ñooñee képp koo xam ne dem na ci maanaam plus fort reste munoo dem li nga xam ne nag munoo am li nga xam ne moom moo di député ci assemblée nationale kon nag mën nañ ne ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Sy ñenn ñi nga xam ne def nañoo ak coalition ak moom ñooñee nag bëggul lenn lu dul utiliser ki nga xam ne moom moo di waa PUR ngir mën a am foofii ca pencum ndawi réew mi waaye itam yëkkatiwaat ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ginnaaw kàddu yu juunu yamu yëkkati woon jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne nag amul li nga xam ne nag moom moo di charisme moom Cheikh Bara Ndiaye daal dina ci tontu waaye itam tontu ko tontu bu doy waar ba koy tëkkaleeg ña nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca Cœur Brisé muy wax ci li nga xam ne moom moo di physique ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany loolee nag nekk ay kàddu yoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany kon nag mën nañ ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye tontul na ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw kàddu yu juunu ya nga xam ne kii di Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yëkkati woon na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di premier ministre bi waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye